seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. géej ku la neex tànqal jox ko loolu sëñ Laat wax na ko sëñ Fallou it wax na ko ne ko ku sa aajo nar a faju dana ñëw ci yow ku aajoom dut faju dee egsi ci yow sëñ Modou Bousso Dieng mi nga xam ne moo fi nekkaloon sëñ Fallou it xam nañ ko woote na marché ne sëñ Fallou nee na ma ku dem ca sëñ Cheikh siyaare ko siyaare nga ko loola it ñëpp teg nañ ci seen bët dégg nañ ko léegi nag jamono daa soppeeku ndax looy wax lu ne da nga koy teg fu wóor ndax day daj àdduna te it dootu deñ day yàgg kon looy wax lu ne naam firnde ju wér joo xam ne moo ca nekk liggéey loo nañ ko it wàllu liggéey bu ne liggéey na ko kër sëñ Souhaïbou defal nañ ko fa kër goo xam ne booba dañuy sàkket xat ak boob néegi ñax def na ko fa kër sëñ Abdou Khadir def na fa it ay néeg ak miir ci njaboot gi sëñ Abdou Khadir keroog bi mu ko waxee ne ko dama bëgg ñu defar kër gone yi waaye ay gone lañ sax jarul na nga di ko yàkkamti sëñ bi ne ko gannaaw wax nga ma ko kay moom ñaanal Mbàkke rek lépp sontu ba sëñ bi jógee ba jóg mu ne ko nag dama la koy miirloo nga di ko def waaye nag def ci yëfi ndaam ba ñi maanaam ñi ñëpp ànd ak doole sëñ Touba ñëpp xam leen teñ sax ci njub sax ci lislaam yaakaar naa doomi sëñ Abdou Khadir yëpp xam nañ leen sax nañ ci lislaam akum njub xaj na sax bu dee ci sëriñ bu dee ci lépp lu ne dana am leen waaye ñoom yàlla dimbalee na ko wax dëgg yàlla am seen waa kër neex nañoo jaxasool da ko tàmbalee ca sëñ Cheikh ba ci suuf ñoom ñëpp naqari wu ñoo jaxasool mu jaaraat foofa sëñ Alaaji Baara xam nañ ko nga xam ne liñ fekkee bariwul keroog bi ñu demee Alaaji Baara dane sama xarit ku ma nekkal ku ma yàggal koo xam ne xam naa ko bu baax sëñ Abdou Khadir it moom it daa ko gane si ngaabu at mu ne mu gane si ko ngaabu kon ñi fi nekkal sëñ Touba muy sëñ Modou Moustapha neen da daan ànd ak sëñ Ibra sëñ Fallou topp ci xam nañ digganteem ak moom kooku duma ci sori ndax am na ñu ma ko gën a xam sax sëñ Blaat topp ci moom it am na ñoo xam ne liñ ci xam xaw ma ko bi sëñ Abdoulaye demee it sëñ Abdou Khadir nekk fi moom it xam nañ ko sëñ Saliou nag moom gis nañ ko moom da daan ñëw ay turandoom joxoon na ko sëñ Saal ak sëñ Alaaji mee ñu nekk ci daara ji nekk ak moom ba dem fa ba ñëw kero bi beecoy doog a ñëw mu di ko doog a toxal ci Touba dana ko njëkka la dem màggal ak ngaab gii la dem taxu ca baas ba wax la muy wax ne sëñ Saliou woo ma ne njëkka la dem ci màggal gii gannaaw da ngay sanc si wax fa la mu wax mi ngi ci rajo yi mi ngi ci lépp sëñ Saliou moom amoon na ak sëñ bi lu ñu seq loo xam ne ndooka ak lagan ngéejaan ak ñaaru góob nañ ko lu mat juróomi at yoo xam ne ñoo koy góob róoj nañ ko fi bojj nañ fi bësi lu ne defal na ko loola lii may lim sax li tax ma di ko lim gone yi xamul tax waaye ñu ko fekke sax du kii waaye nag day doon loo xam ne gone yi war nañ koo xam ëllëg moom sëriñ bi daal li ko ñoroon mooy sëñ Touba li mam lépp def na ko ci bu fi jógee bàyyi wu fi étage bàyyi wu fi terrasse sëriñ bi la doon liggéeyal ndax nee na ci doomu aadama yi lay liggéey ak sëriñ bi waaw jërëjëf macha allah kon dafay mel ni waxtaan ci sëñ Cheikh Lo Ngabou mooy waxtaan ci bëgg sëñ Touba waxtaan ci sëriñ Cheikh Lo Ngabou mooy waxtaan ci ak taalibe mais aussi mooy fàttaliwaat ak pësseef ak jaxasoo ak mboolem njabootu Xaadimu Rasul gépp mooy lu am solo sëñ bi ñu gisal ni sëriñ Cheikh Lo Ngabou malgré que ci njëlbéenam média yi bëriwul woon booba benn média rek moo fi nekkan muy RTS mais gis nañu ni tabaski Ngabou wala korite Ngabou wala màggalu Ngabou saa yu nu musaane annoncé ni moom la ñuy teg waxtu sàngam àddina bépp ñoo koy bàyyi xel amul murit amul tijaan amul xaadir kon dafay mel ni ñëpp ñoo soppoon sëñ Cheikh Lo Ngabou lan moo tax nit ñi bëggee noonu sëñ Cheikh Lo Ngabou bëgg ay kàddoom ba daan ko taaxeerlu loola it gannaaw bëgg ko yàlla mayee
la ko gën a yokk mooy la muy wax boo ko déggee xool ko xam ne ci xol ba la jóge te it daawut jaye daawut parparloo daawut wax lu neex nit kon loolu it mayoon na ko loolu ndax wax dañ ne boo ca bëggee fay bor wala nga bëgg jaawutub dépasse wax ji dana am nu muy demee loolu nag da ko musta dal ci lim fi nekk lépp ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi lay wax ak loo xam ne ku ko topp mu jariñ la daawul wax sax loo xam ne day yem ci njabootam wala muy yem ci yoonu murit wala muy yem ci Sénégal moom su daan wax ñépp lay waxal te it wax ja da ko daan tegginal te it du ko jooyal fenn te yow mi muy wax yow mi ci am wàll daal da nga jël sa wàll ka ca amut wàll it xam ne amu ci wàll waaye moom ñëpp la daan waxal. jërëjëf kon loolu am na solo sëñ bi nag dafa mel ni li tax waxtaan wi am tey mooy bis bu ñu dëgmal muy màggalu ngaabu di ñaar fukki fan ci aw kori ren ci kàttanu yàlla mu war a doon 11 mai bii ñuy dëgmal 2023 ñu bëgg a xam sa waajuru sell wa nan la jote woon ndigalul màggalu ñaar fukki fan ci aw kori ba tey bis boobu mën nañu ni bisub ngaabu la bisub Serigne Cheikh Lo ngaabu la fa mu ñëwatee xel yépp dem Serigne Cheikh Lo ngaabu ndigal li fan la jóge woon ak nan la ko jote woon. waaw sëñ Mor maa ngi lay sant di la gërëm waaye loolu da ma ko laaj waaye li nga ci xam xaw ma ko ci ndax laaj nga ko comme nii nga ma ko laajee ne ko sëñ bi noo jotee ci màggal gi mu waxal la ko band yaa ngi fi son baa ngi fi lépp a ngi fi kon li ci am solo daal ci ndigal la ko jote woon ba mu ko koy joxit daf ko caa sartal yu baree bari daf ko woo mu ñëw mu ne ko seex bàyyil bis yëpp ci band ba ma ngi ca waaye comme waxtu wi dafay gàtt dañ koy tënk rek ba ku ko dégg te déggoon histoire booba déggoon wax jooja da nga xam ne ni ma ko waxee da nga ko ni déggee muy daf ko woo mu ñëw mu ne ko bisub danaa la jox sa bisub bopp boo demee ñaan gi ma la jox def ko ci sump ga gas ba mu xóot nga sóol ko fa bu ko dara toxal bu ko ndox toxal bu ko nawet toxal bu ko ngelaw toxal bu ko dara toxal moo tax bi ñuy màggal te réew mi am nu mu demee ñuy wax naan dafa am feebar ak nangam ma ne leen man de sama màggal bokku ci ndax sama màggal day faje te ku ñëw foofa bu déwénee da nga màggal si te fi la feebar bi doxe di jeex ndax màggal ngaabu lay feebar bi jeex kenn lu ne lu waaye sañu toon lu ne sañ ko gannaaw màggal ak ngaabu la ba bi ñuy bëgg a màggal am na nu mu doon demee sax ba am na ñoo xam ne gëmuñu woon waxi sëñ Cheikh Lo joojee mu daan wax naan ku wéradi te bëgg a wér wala ku ñàkk te bëgg a am ñëwal man nag loolee laa gëm te sukkandiku ca dem ci sëñ Mountakha mu jox ma ndigal ma jiital loola waaye ñëpp xam nañ ne màggal googa mel na noo xam ne sax màggal genn musu naa mel kon loolu it ci ay bisub màggal gi la waaye sëñ Fallou da ko ne woon bis bii la sëñ Touba ñëw Daaru Salaam bis bii la wax ne lu ma ci waay defalit dagan na dégg nañ ci nit ñi ñu ne maam Cheikh Anta bëggoon na cee boole nit sax mu ne ko loolu bokku ci am na ci ñoo xam ne buñ ko xamuti dégg nañ ngan ak maam Cheikh Anta ga ak lam ca def ci giléem ak lam ca def ci ay nag muy bis boobu bis bi it ci la sëñ Touba tukki ba ñëw tukki li yàlla ba ñëw noonu la ko sëñ Fallou waxe ne ko sëñ Touba daa dem ci yàlla ba ñëw bis bii la ñëw andib sëri Caam kon nag sëri ca boobee Cheikh ak bis boobee jox naa la ko te sëñ Fallou da koo wax mu ami seere ba tey ji Alaaji Maguette Gueye ak ñoom sëñ Dame Dramé ñoom ak ñëpp amoon nañ ay bale yoo xam ne ak i radu dañ ko daan indi ba daaw ku ñuy wax Afi Gueye moo ko indi ñu ne niñ déggee sëñ Fallou joxe woon ko sëñ Cheikh Lo te mu fekkan ñu ca foofa ñu toog moo tax lii ñu di ko indi ay radu ak i bale at mu ne danañ ko indi ngir waxi sëñ Fallou joojee kon bis la boo xam ne bi mu ko waxee sëñ bi mu jóg wan ko gannaaw daf ko woowaat mu ñëw mu ne ko Cheikh dana dem ba àdduna sépp di ko màggal waaye xam nga loo leen di rawee mu ne ko ndigal lu jóge ci man ndax jox naa la ko te duma ko joxaat keneen muy demaat ba yàgg mu woowaat ko mu ñëw mu egg si mu ne ko sëñ bi toog mu ne ko xam nga lu tax ma woowaat laa mu ne ko bis bii day bis boo xam ne lépp attan na ko lu ko waay yan mën na ko ndax kat bu doontoon loolu it lu waay gàtt-gàtt xel
wala nga gàtt xam-xam war ngaa xam ne bis bi sëñ Touba demee ci yàlla liggéeyali boroomam ñëw am ndam lam doon wut lépp mu am ko kon war ngaa xam ne tey jii bis bii ku ne war naa wéet di ko màggal sa kër boo ñëwul Ngaabu it war a soppi añ ne tey jii la sëñ Touba amoon ndam tey jii la der bu ñuul am ndam tey jii la Sénégal am ndam tey jii la l'islam am ndam yooyu yëpp sëñ Fallou ne ko da cee daje ndax bu demoon dellusiwut màggal gii ñuy def demam gi dootuñu ko màggal li muy rëy màggal Touba di bisub dem bi ñibbisi gaa waral moo boole ñibbisi gi ak dem ga waaye su fekkee ne woon ne ba mu demee dañ doon wax naan gabang la ak nangam du am te it tukkib Serigne Touba bi moo tax ñu xam kan mooy sëñ Touba ba Serigne Touba neex a waxtaane neex a waxal li ko wuutale ak doomu aadama yi tukki bi la moo tax ku ne war nga ami noonu ndax ay noon ñoo lay wuutaleel ak ñeneen ña nga waroon a maaseel ndax sëñ Touba su fekkee ne woon ne demut ci géej gi demut feneen dañ naan sëriñ la bu fi nekkoon bu bari xam-xam waaye duñ nangu ni waaye bi mu demee ci géej gi nag juróom-ñaari at yooyu ci lañ xam ne du moromam doomu aadama yi fi ne kon bis baa ngu noonu ku bëgg daal bisu boppam la lu ci waaye def attan na ko mën na ko. macha allah barakallahu fiik jërëjëf Serigne Cheikh Mbacké Lo am na solo lool ci li nga ñu andil ci bis bi kon mbokk yi bis baa ngi noonu bisub ngëneel la. di bisub teraanga di bisub yiw di bisub paj ajo sëñ bi xam naa dañuy jéggalu fi ñuy jeexale rek mooy tolluwaayu jamono ji fi mu toll coow li bari na wax ji bari na xëccoo bi bari na ba macha allah ñu bari ngi naan nit ñi war nañoo wax yow en tant que jëmm joo xamee ni am nga njaboot ju lay déglu gan kàddu nga yëkkati jëmale ko ci njaboot gi ngir ñu gën a mën a dund méngale ko ak tolluwaayu jamono ci jàmm ak salaam. jamono nag bu yëngoo wolof dane boo ne tekk wan law yoon. kon nañ ne tekk sun borom it li muy digle lépp ci àdduna saar bu ñuy wax wal xasri boo demee ci naarib niñ ko bindee saraba nee na bu fekk na woon ne leneen wàccul lu dul moom rek doy na te lam ca tënk mooy ñuy digle dëgg di wax dëgg tey muñ saaru wal xasri loolu la te nee nañ moom dong su wàccoon sax doy na kon nag nañuy sax ci dëgg tey def dëgg tey muñ ndax muñ dañ koy sàggane waaye day lu am solo ndax mooy mottali lépp bu doon ndab luñ togg muñ a koy ub kon nañuy sax ci muñ tey bañ a yàkkamti jamono ji nag léegi dafa am yu bari yu fi ne mooy gone yi maanaam njaboot gi am nañ nit ñi ñëpp xam nañ ñëpp xàmmee nañ ndax léegi àdduna sépp benn dëkk la kenn dafa tut tànk yi gudd na diplôme yi bari na xibaar yi bari na li ngay yëg ndax boo toogee fii am na ñoo xam ne boo toogee fii lu xew ci àdduna bi nga yëg ko loolu boo doxee ba àdduna dem ci kon daanaka mujjug àdduna la ndax nee naa boo jógee Touba jëm Dakar dugg ab biis bi fees dell nga taxaw ndax amoo foo toog boo demee ba yàgg biis ba nga mën a wàcc dem ca banc ba boo demee ci banc ba tëdd nelaw léegi tey yow boo yëggut fa nga jëm it biis bi yegg fa mu jëm foofu fi lañ yegg ci àdduna waaw àdduna si moom léegi tey nit ki bu yëggut fa mu jëm it àdduna moom yegg na fa mu jëm mooy biis bi boo ko duggee fii ci waxi wolof dañ koy xam boo duggee taxaw ñu ne la jàppandul ngay dem ba yàgg kenn wàcc nga am place keneen wàcc nga am place ba yàgg nga dem ba yàgg bank bu la neex tëdd nelaw boo yëgul yow fa nga jëmit bis ba moom lee mu gaare moom ne la fii laa yem foofu nag fii laa toll mooy gannaaw loo wax mi ngi fi te dana mën a am 2 téeméeri at ba 3 téeméeri at loo dugg ci néeg wax ko boo génnee fekk ko ca mbedd ma koo waxal bëgg a wax ak moom mu gën laa yeewu ëpp la xam-xam kenn waxatut nee naa leen yu baree bare sax jarutut wax conférencier ak yeneen yi ndax nit ñi ku bëgg a dégg nga ku bëgg a gisit gis nga waaye nag nañ sax ci ndigal ñun sax ci ndigalal sëñ Touba te gàttal suñuy mébét tey muñ te xam ne yàlla dong nga fi ne leneen nekku fi yàlla mooy joxe mooy maye mooy xañe lu la waaye xañ fekk nga ñàkk ko fekk na naroon nga koo ñàkk loo moom ki loo ko war a jox bu la ko joxutit mu réer sax nga for ko
foofu la sunu ngëm war a yegg man de maa ngi ci loolu te loolu laay digalit ku ma déggal loolu laay digalit kuy dégg samay wax waxoon naa ko daaw nee naa ñun kër Sëñ Cheikh Lo Ngabou du ñu dégg ndigal dañuy jëf ndigal ndax léeg-léeg da nga am sab jarbaat wala sa doom nga woo ko digal ko la nga koy digal lépp soo waxee ba noppi digal nga ko mu génn def leneen waaye nag bu jëfee ndigal boo ne ko léegi demal fee boo demee nga taxanal ma fa sayu matt andil ma moo taxan sayu matt wa andi tegal la da nga xam ne def na ndigal ñun dañuy def ndigal waaye duñ dégg ndigal rek yem ca kon nag li ma ci xam mooy muñ tey bañ a yàkkamti tey doylu yooyu daal bu ñu ko defee ñun danañ mën a mucc ci nii réew mi demee waaw. jërëjëf Serigne Cheikh Mbacké Lo macha allah kàddu yi leer na ñaañ te mat na yóbbal ñeel doomu aadama yëpp sëriñ bi nag xam naa kon niñ ko waxee rek ñu bàyyi léegi nga yëkkati sa kàddu tàggatoo ñu yëkkati jataay bi ginnaaw bu ñu joxee rendez-vous jurit yëpp soppe yëpp wóolare yëpp ñaar fukki fan ci weeru kore wi yemoo ak fukki fan ak benn ci weeru mai 2023 di yemoo ak bésub alxames ca Ngabou bu ñu fa joxee rendez-vous ñëpp ñu bàyyi la nga tàggoo ak mbokk yi ñu yëkkati jataay bi ginnaaw bu ñu la santee gërëm la. waaw kon sëñ Mor jërëjëf maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu àq ñëpp it di baal àq ñëpp di sant ñëpp man daal lépp lu waay def ci man wala nga def ko loo xam ne war naa la baal àq baal naa la àq lépp loo xam ne def naa la ko te yëguma ko it def naa ko nit te yëguma ko it maa ngi koy balu àq di balu àq ñëpp ak njaboot gi ma àndal di ñaan it Serigne Touba sëñ Muntaxa mii fi ne mu defal ñu ndimbal ci bis bi ñu jublu mu mel nu musta mel noo xam ne dana kawe suñuy njort te nag nee naa la woon daa waxoon naa la ko man ñi nga xam ne yàlla dafa dogal may seen jëwrin dañuy ay jàmbaar di ay gor di boromi jom ndax lépp loo xam ne daan nañ ko def bi fi sëñ bi nekkee ku daan def benn téeméer ngay def ku daan def téeméer junni ngay def te loola mënoon nañ ne gannaaw sëñ bi nekkatut muy def neneen waaye lépp ku ñëw da nga xam ne lépp daa yokk kon nag loola rek laay wax di sant ñëpp cant goo xam ne nag amutub tàmbalikaay amul fu muy yem waaye la Moussa Ka waxoon lu baax du baax ba weesu baax waaye Bamba baax waaye ñun daal foofu lañ ne sant nañ ñëpp gërëm ñëpp jërëjëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf Serigne Cheikh Mbacké Lo xalifa Serigne Cheikh Lo Ngabou waxtaan wi am na solo lool te kenn ku nekk mën na see jëriñoo kenn ku nekk mën na cee gindikoo li wolof di wax naan lépp ñëpp la lu ne ku ne ma ngi ci kenn ku nekk mën na koo jëriñoo mën naa am da nga doon yëkkati kaddu jëmale ko ci ñi nga xamee si yaay seen bunt ci kër gi waaye nag waxtaan wi doomu aadama bu nekk te bëgg lu baax mën nga see jëriñu ndax ba léegi amu ci genn kàddu goo xamante ci génn alxuraan wala sunna wala waxi mag ñu baax ñi wala doxinu mag ñu baax ñi te loolu rek mooy li nga xamante si moom la doon séntu ci yow xanaa ñu ñaan yàlla mu gën laa sàmm gën laa xaar may la fan wu gudd loolu bu ànd ak wér gu yaram ba lépp loo bëgg a liggéey nga liggéey ko bi xormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox rendez-vous ci màggalu Serigne Cheikh Lo Ngabou édition 2023 le 11 mai ca Ngabou ñaar fukki fan ci aw kori jërë ngeen jëf. seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.